asalaamaaleykum mbokk jullit yi ñuy wax sax mbokk dañuy wax mouvement islamique bi ndax tey suñu xol dafa fees ba mënuñu wax barki dem moo Njaay lañ fi ñëw defaat fi loo xamante ne nii lu yàññi la woon loo xamante ne nii pour islam bi la woon loo xamante ne nii pour jullit bi la woon tey jii benn fanatique nit koo xam nit ku bon nit ku yées nit ku bëggul jàmm ñëw war a jël photo bi nii photo bu yàññi bi nii yàqu ko nii lii rafetul lii dafa ñaaw lii dafa ñaaw ci jullit lii dafa ñaaw ci réew bu mel ni Sénégal lii dafa ñaaw ñu def ko ci ku mel ni ku toll Cheikh Al Khalifa lii rafetul am na lu ñu metti trop nag am na lu ñu metti trop lii ku newul metti la rek nekkoo kor nekkoo jullit ku mettiwul nekkoo ku baax waaye nag duñ bàyyi mu sedd am nañu ay kilifa dinañ ne tekk nag bàyyi lépp mu sedd bàyyi lépp bàyyi kilifa yi ñu doxal waaye insha allahu rabbi dañ ko topp te ki def lii dana feeñ insha allahu rabbi dana feeñ xool lu rafet li ni alay rafetewul alay yëpp ñu defar ko bale ko mu rafet bale ko ba mu yàññi jël photo bu yàññi bi def ko fi tey ji amul lu ñuy def amul lu ñuy fayee photo bi lu jël ko di ko toj li rafetul li ñaaw na mais nag bu ñu waxee dañuy waxee xol te loolu jekkul te ay taalibe rek lañ ay ndongo lañ dinañ dal nag waaye mekk nañ ba kanamu yàlla mais insha allahu rabbi lépp dina leer ndax ku toll ni moom xalifa wallahi ku ko def lii di nga ko gis ku toll ni moom xalifa billahi lazi ku ko def lii di nga ko gis te balaa moo yàgg dara ki def li dana feeñ insha allahu rabbi te dana feeñ te dana metti ci moom bu dee nag xam nga la ma ko lan la ci jub ba def ko waaye dina doon lu metti trop ci moom yàlla baax na nag asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen wàccee seen wàccuwaay xanaa di am naqar rek ngir li fi jot a xew loo xamante ne vraiment képp kuy jullit képp kuy nit rawatina taalibe cheikh yi dina la metti lool ndaxte acte boo xamante ne vraiment mënul neex kenn ndaxte dafa am ñoo xam dañoo jël initiative def lu baax muy daayira yi wala nit ñoo xam ne dañoo jug rek ngir am intention bu baax defar fa ba mu rafet jël photo koo xamante ne moom mooy Serigne Babacar Sy def ko fa mu am en retour loo xamante ne gis nañ ko fa te neexuñu wax dëgg fa yàlla muy jëf ju ñaaw jëf joo xamante ne képp koo xam ne mënoo ko dindi sa loxo képp koo xamante ne amoo possibilité dem fekkee ko nga wax ci boo ci mënul wax nga dindi ko ba mu set boo ko mënul dindi ba mu set nga wut ay pexe yoo xamante ne vraiment yow loolu dina dalal sa xel dalal sa xol parce que ku mel ni Serigne Babacar Sy nga xam ni moom mooy koo xamante góor gi woo xamante ne amul lu mu deful ci diine gi amul lu mu fu mu taxawul ngir diine gi mën a jëm kanam ngir lislaam jëm kanam kooku ñu dem fekk ko image am ay nit ñoo xamante ne dañoo ñaaw njort mal intentionné dem vandaliser image am loolu jëf boo xamante ne vraiment ñu ngi koy ñaawlu ñu ngi koy naqarlu neexuñu waaw maa ngi leen di ñaan nag képp koo xamante ne gis nga vidéo bi nga def la même chose nga naqarlu loolu nga xam ne jëf ju ñaaw boobu nga xam ne nit ñu yées ñu bon dem pour saccager image boobu nga xam